alhamdulilahi rabbil alamin kon mbokk yi gis ngeen ko tey jii maanaam fii ci élection législative yi ñu doon amal fii tey ci Tindodi ci ay lacrymogène ak ay jaasi ak ay xepp ci la mujje gars yi Abdou Lahad Seck Sadaga yi ñoo ñëw fii indi seen i jaasi ak seen i yat gis nga ñii ñëpp taxaw ngeen leen gis nga kenn ku ci woote tey jii amut vraiment tey jii doon na lu métti loo xam ne nii fii ci Touba moom élection baaxu fi bu kenn gën di joxe ay résultats nag bu kenn gën naan lii laa am kii déedéet fii moom Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo ko jëloon année yëpp nga xam ne seen xol ci maanaam dafa des ci xol yi waa Touba yi moo tax ñu yàq labaj carte ba fenn baaxu fi fii ci Tindodi moom kenn wooteegul ba fi may wax yow nga xam ne 17h46 maanaam bureau yi li tey mu kii tëj matul 30 minutes te it ñi ngi wax sax naan gouverneur nee na prononcé na waaye balaa kenn prononcé day commencé fii kenn commencé gul bay prononcé kon tey gis ngeen mbooloo mi ni muy bëri kenn wootewu ci di nag doon na lu ñaaw loo xam ne ministre de l'intérieur ci ndimbalul yàlla dafa war a tekki ndombal tànkam ndax élection yi lii lépp lajj na carte yi lajj na élection yi lajj na lii nag wax dëgg yàlla lu mësta am la lu soof la mbokki Abdou Lahad Seck Sadaga yit gis nga léegi liñ turbalee fii yor ay yataki jaase ki xepp ak lu ne kon daal mbokk yi ñu xam ne fii ci Tindodi moom noonu la mujjee kenn wootewut waaye nag sunu borom xam na alhamdulillahi rabbil alamin